auzu billahi min asheytaani irrajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax waaye te di leen ziar di leen ñaanal jàmm di jëlal ziar bi ak nuyoor bi xalifatul am li taifatil muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Bachir di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye di beral ab nuyu ak ziar ñi nga xam ne ñoo baaxoo topp seen site internet bi di Afia TV mbokk yi nag tey bu ngeen ma gisee xam ne maa ngi fii tey ci garage Dakar rond point garage Dakar jëmm ji ma taxawal yaakaar naa ne képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel li ñuy wax wàllu média wala nga bàyyi xel li ñuy wax réseau bi da nga ko xàmmee muy Cheikh Ndam Lo ki mu taxawal di Serigne Aliou kii mu taxawal mooy jëmm ji nga xam ne mooy dem ci milieu yi nga xam ne fi la xale yi nekk xale yi taxawalu wala xale yi nga xam ne dañuy daw mu jëral ko sacrifice ak dundam gi yëpp mu jëral ko du lekk du naan di jël alalam di ci def di jël mboolem loo xam ne ay moyenam la di ko ci def moo nekk nii mooy ma taxawal mu laa taxawal muy Serigne Ndam Lo di jëm joo xam ne dara ñëru ko nag lu dul liggéeyal Serigne Touba ci côté gii mu nekk ndax muy man muy keneen a ci yam amul kenn koo xam ne bëgg nga sa doom nekk ci mbedd mi di taxawàllu te yàlla xam ne la fa xale di dund xëy na moom bu ci ñëwee maanaam dina gën a leer waaye sëñ bi lépp loo yaakaar ci xeetu ñaawteef rek bàyyi la xel ne xale yi ñu ngi koy dund ci milieu yu ñu nekk rawatina dëkk bii ñu nekk di Touba te loolu mbokk yi kenn ku nekk xam na ne rafetul kon war na nag ñu sol suñu dal dem ci bépp bërëb boo xam ne ay xale nga fa te waruñu faa nekk ñu fexe ba xool nu leen fa jëlee wala ñu fexe ba xool nu leen fa seen i mbokk jëlee kon bala maa xuus si waxtaan dama koy daal di bàyyi mu nuyoo bu nuyoo ba noppi nag incha allahu rabbi leeral ñu liggéey bi naka lay demee ak yan mbir la ci jànkuwante bu noppi doon ñëw si naal yi incha allah. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke sëñ Tuubaa fattaahu wahaabu yaa rasaaxu yaa maliki liftax wa habli ya warsuqni bi kulli ana day xiyaasil ajilan bil bisri muhammadatin hatta uqima li diinillahi arkana yassir ruju'i li Tuuba wax mi ni waqini adal wara watutib li sama iskana laka sama wal aradi wal hawa bila musharikin li yarub man sirkuhu baana ajib wasalli bi tatibin ala sanadin muhammadin wal tahabli faay xan baana mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara di jiital nuyu bi ak siyaar bi Sëriñ Muntaxa Basiir di ñaan suñu borom guddal fanam te yàggal ko fi lépp li nga xam ne yéen na liggéeyal sëñ Tuubaa suñu borom may ko kàttan ak wér ba mu yeggal ko waaye nag di ci tekk waa Afia TV nga xam ne ay donge daara dong ñoo ko seq noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar di sant bu baax a baax ci dalal gi nga xam ne dalal gi dara lalu ko lu dul lépp alxuraan la lépp yàlla la ak ngërëma sëñ Tuubaa waaye di ci teftal sama naataango be sëñ Aliou moom mi nga xam ne li ñu andi fii tey li ñu fas yéene waxtaan moom ci bokk na ci ñi nga ànd ci liggéey bi bokk na ci jëwriñ ak Cheikh Moustapha mais nga xam ne moo féete sama wet moom it bokk na ci jëwriñ ak Baye Serigne Jaxate moom it bokk na ci jëwriñ ñoom nga xam ne ñoom laa àndal ci liggéey bi waaye nag noo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di la wax waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf Cheikh Ndam ci nuyoo bu am solo boobu yàgg groupe bi nga xam ne ànd nga ak ñoom ñëpp mais suñ bëggoon a xam liggéey bi naka la dikkee ak naka nga koy dundee waaw damay am mbéy du may commencé di wax naan béy sëñ say rek kan boobu mu doon wax naan daaraa ma yar yor ma waaw daaraa tax ma yor fi dara daaraa ma yiir aar ma moo tax tey ma nekk dara dëgg la ba ma gëmee ne tey damaa nekk dara ma bëggal sama morom yi nga xamee ne dañoo nekk ci daara ñoom ñu nekk dara ñooñu it bu xamee ne jaaruñ aw yoon woo xam ne xëy na daa xaw a xoromu buñ leen ma yaakaar ne buñ leen jàppalee rek ñoom tey ëllëg danañ nekk dara mbir mi nag nim ñu dëkkee mooy ñun ñi ñooy toog saa su ne ay morom lañ dañuy toog di waxtaan ay sëñ daara lañ benn bis daal ab xale rombuñu waaw bim ñu rombee ñu daar kee sut Cheikh Moussa mais bokk na ci ñi ko tàmbali ak sëñ Aliou mi ak Baye Serigne ci ñoom ci ñoom la bàyyi ko waaw bokk na ci ñim bàyyi ko bokk na ci ñim bàyyi ko bu leen xale bi rombee rek ñu daar koy laaj bu fekkee buñ ko laajee laaj ko fóor ñu ne ko booy dangaa daw nangam ak nangam bu ñu leeralee rek ñu bàyyi ko mu dem léeg-léeg bu ñu leen rombee fee ñuy xaw a mel ne di am leneen lu ñu jëfandikoo ñu tere leen ca buntu kër ga benn bis nag ci lañ toogee daan ñun daal war nañoo mën a jàppale xale yi jàpp leen yóbbu leen seen waajur xam fan fuñ dëkk ci lañu xale yi benn xale nag bi mu ñu rombee ci lañ ko jàppee gëstu ko fekk xaw naa tàggoog sagom mu nekk mu kii fu sori mu dëkk fu sori ñu lijjante ay morom mbokkam mu nekk ndar bi mu nekkee ndar biñ lijjantee ba ay mbokkam ñëw alxames lañ ko jàpp téye ko àjjuma samedi ci guddi gi lañ départ dem sama daara ñu yóbbu ko fa bi ñu xëyee suba samedi yaayam ñëw
bi mu ñëwee bi ñu yaayam nettalee jafe-jafe bi nga xam ne moom lay dund ak xale bi way juram dafa wér di xel moom mënu ci dara fu ne yóbbu na ko fenn mënu ci dara jërëtu dara ca koñ ba mu nekk bay way juram daan ne nii mu mel sax bu sañoon mu faatu moo koy gënal allahu akbar amul kenn ku ko ci dimbali ñu ne nag ñun nañ jaayante liggéeyal Serigne Touba ci ndaw ñi ci alxuraan ji dëgg la ci mbir mi nag jaayante boobu foofu la tàmbalee ñu téye xale bi bépp xale boo xam ne gis nañ ko guddi gu jot ñuy wër di def noonu waaye nag lu ne nag ñu ngi koy jànkantoog ci biir bu ñu nee ba ci biir waxtaan yi dana gën a leer dëgg la jërëjëf sëñ Dame comme noonu nga ko waxee maanaam bëriwaana ci wayjur yoo xam ne xëy na jafe-jafe yi ñuy nekk mooy tax xëy na duñ mën a téye seen doom nuñ ko war a téye waaye li nga wax léegi rek moo ci am solo liggéey la boo xam ne sëriñ bi lañ ciy liggéeyal waaye itam liggéey la boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi ci da nga war a tokk ba dëgër ngir noppi ci côté yëpp ban heure ngeen di dem ci xale yi ban waxtu ngeen di jug di dem ci xale yi ngir di leen fekk ci bërëb yi nekk ak bu ngeen demee ci xale yi lan ngeen di fekk xale yi ci lan ngeen leen di fekk waaw maanaam ñun heure bi ñu tàmbali léegi dañuy commencé minuit dañu bëgg a jug minuit sëñ Aliou mais wala Cheikh Moustapha wala Baye Serigne daan na teel na nañ bàyyi ba ci kanam ndax xale yi tërseeguñ 1h du matin la ñu commencé jug di wër bu fekkee dañoo xaw a sonn ñu commencé minuit waaye na jàpp na saa yu ñu commencé wër rek moom 4h du matin la ñuy tëdd wala 3h kenn bu ñëwee it bu ñu fekkee xale yi dañ leen di fekk ñu toog ñoom ñëpp dañ leen fekk ñu raasaloo ñu toog vidéo boobu gis nañ vidéo dañ leen fekk ñu raasaloo mënuñoo jàppandoo xale yëpp yóbbu leen amuñu moyen téye xale yi duñ jël risque ngir téye xale yi ndax boo fi téye xale ba xale di tëb miir wala mu dam risque boobu yaa ko yore waaye dafa am ay normes yu ñuy téye xale yi normes yi ñu koy téye mooy dañuy dem ci xale bi laaj ko ñoom ñëpp nag moom dañuy def naka sudu noonu moom biñu demee buñ gisee xale yi dañ lay toog laaj la fan nga dëkk nga ne ñu nangam la dëkk nangam léeg-léeg ñu sànni la waaye nag ñun duñ ci bañ dara gëstu la buñ fekkee ci biir dëkk bi nga dëkk ñenn ñi dañuy dëkk héliport ñenn ñi dëkk marché Mame Diarra ñenn ñi dëkk Tindodi waaye buñ la jàppee laaj la kañ nga daw kañ nga nangam kañ nga gëj gis sa wayjur léeg-léeg da ngay gis nga xam ne ba mu gëj gis ay wayjur mën na 2 at ñetti at buñ ko waxtaanee ak yow léeg-léeg nga nangu léeg-léeg nga bañ am na ci benn xale boo xam ne biñ koy jàpp di ko yóbbu da doon fërti ak ñun biñ demee ba jàpp bu dugal ko ci oto bi it moom xam ne jàpp nañ ko dafa dem engagé borom oto bi ba toj pare-brise bi subhanallah bi ñu demee waxtaan ak waajuram moom it encore waajuram woowu bu jigéen bi dafa jooy daan ne nii mu mel bokk da kañu ko njëkkoon wax waaye daan ne nii mu mel maa ngi koy wàcc Sëñ Fall dogu naa ko Sëñ Fall bu naree continuer ni yàlla na faat baayam jaaxle day liggéey mënu ci dara lam ñu jox keroog yëkkati na 7000 fay taxi bi 6000 fay taxi bi jox ñu 4000 nañu defar ci jéng biñ am ngeen ci sama ndigal nga dimbale ma ci liggéeyal ci alxuraan ma ne ko danaa ci jàppale liggéeyal ci alxuraan ba ma demee aw ma fu ma ko tëj aw ma benn daara ja aw ma moyen rek aw ma moyen ma tëj ko ca waañu wala daaj ji moo la daaj ji dem Baye Serigne mi daf may tooñ saa su ne ne ma waaye ñun dañuy wër ba sonn di jàpp xale yi rek ñu rëcc ma ne ko bàyyi dañoo amugul ay moyen yu ñu jàpp waaye bu ñu amee moyen rek kenn dootu rëcc waaye du ko tax a découragé wu ñoom ñi mësuma cee woo kenn mu découragé ci mbir mi mbir moom foofu noonu la xale yi doxeet am na ci benn xale boo xam ne kilifa gu mag moo di sëriñam biñ ko jàppee bi ma ko gëjee laaj kañ nga gëj gi say waajur nee na ëpp na fukki at allahu akbar ma ne ko ëpp na fukki at foo ban bërëm nga ne ko mun ma bërëb sàngam laa ne ko ma ne ko lan lu tax nga daw mun ma dañ ma fa door def sàngam ak nangam allahu akbar loo xam ne ma ne su ko wax ma ne ko fan nga dëkk mun ma première garage laa dëkk biñu demee dem nañ ba kër première garage wër na yaayam ak baayam ba sonn xamuñ ko nañ ko mujj mooy dañ koo delloowaat ci mbedd mi ndax mën nañ ko waruñ ko ndax xale boo ko téyee war nga koo dundal war nga koo yore war nga koo dundal war nga koo dëkkal te loolu boo amul mayen doo ko man beneen xale ngoogu beneen xale jàpp nañ ko yóbbu ko Tindodi bi ñu demee way juróom wu góor dafa faatu mu di rek way juróom wu jigéen kër gañ dem bañ demee suñ borom da leen a dogal xëy na maanaam xëy na seen doole bëriwut a pàkk la boo xam ne dañ leen koo jox rek ñu wërale fa ay sàkket nga xam ne kii ñàkk mooy dëgg-dëgg moo tee doomam ji toog foofu biñ demee benn néeg bañ fa fekk jigéen ngaa fa dëkk góor ga ca bitti lay fanaan ndax daganu ko ndax rakkam ju jigéen la moom mooy mag ji moo tax mu fanaan ci bitti bañ demee xale bi bañ waxee ak moom it lam ñu wax yóbbu nañ ko fenn man ko loo ci bëgg mun ma man ku ñu dimbali ku ma dimbali rek laa ci bëgg ñu bàyyi ñu dem ñu ne ko waa léegi danañ ci déggante waat ma jël numéro am bàyyi ko mun ma yéen a ko bàyyi waaye bu demaatee bu kiyaatee day dem bërki dem jàppaan nañ fef xale boo xam ne bañ demee xale bi biñ ko jàppee it moom it bañ demee
way juróom wujju góor da koo génnee ngir dëgër bopp gum dëgër kenn mënu ci dara yaayam it ak way juróom dañoo tàqali ko bari ñoo xam ne seen i way jur ak seen i baay dañoo tàqali ko moom bokk na ca waaye baayam da koo génne kër gi nee nañ sax baayam dafa nag nee na moom it wax nañu wax ju daw yara wax na ko Cheikh Moussa ne ko man li may dem loo xawma ko damay day de waa kër gi wax na xale bi moo wax wala bàyyi waaw xale bi moo wax loolu ak maamam day jekk-jekk rek di dem magam ji wax nañu loolu nee nañu yéen a ngi dem waaye maa ngi toppaat seen ginnaaw bu ñu amoon fu ñu ko téyee danañ ko téye foofu yar ko jàngal ko alxuraan waaye amuñ ko dëgg la moo tax ñu bàyyi ko dëgg la am na keneen koo xam ne nii buñ ñëwaatee fekkaat leen fi benn xale dafa am lum daa naroon sàkk moroom xale bi bañ ñoom ñaar ñu xeex kenn ki jam ko fii dara jigéen hôpital 28 lañ leen mujj yóbbu allahu akbar kooku it beneen cas moo nekk noonu ak cas yu bëree yoo xam ne boo ko toppee duñ fi jóg mais fi ma bëggee ñëw def mooy seen diggante ak ci wàllum ñi nga xam ne mooy police ak gendarmerie parce que li ñuy def ni ñoom seen rôle la woon maanaam ñaari kuréel yi naka lañ demee waaw police ak gendarme biñ defee mbir mi waaw ba ko Abdou Fatah dalal ma ba mu paree da cee moom it nekk ko jàmbaare ci daara Abdou Fatah waaw léegi nag ci la ñu waxee ne ma danaa la booleeg commandant Jaxate commandant Jaxate nekk koo xam ne ab dongo daara bi ma ko waxee da koo yéem ne ma bu soobee yàlla mbir mi ànd naa koog yéen danaa leen booleeg ay ñoo xam ne da ngeen ànd ak moom ci liggéey bi première jàppale gi li mu leen di jàppale mooy bu ngeen gisatee ab xale mu daw bu ngeen ko téyee andi leen ko ci ñun bu ngeen ko andee ci ñun danañ leen bindal kayit woo xam ne ni ñun ñoo leen autorisé ngeen jàpp ko ginnaaw bu ngeen ko jàpp pare man ngeen koo yóbbu seen daara bu ngeen ko fa tëyee ba ay way juróom ñëw di ko jël si bala ngeen ko koo jox na ngeen ñëwaat waaw ñu joxaat leen benn kayit woo xam ne mooy wane ne ñun bàyyi nañ xale kon kooku lam am la ko yàlla may mag ñu ciy jàppale dëgg la ca loola kon moo ñooñ bu ñu amaatee ñeneen te ñun am nañ mbir mi wallaahi alazim Sëñ Tuubaa képp lañ ci seen képp maanaam ñoom ñii ñoo ci sonn seen moyen bopp di jël seen xaalis di ci def di jël seen taxi di ko def mbir mi nag moom mbirum xaalis yëkkatuñu waaye mbirum lañu gën a yëkkati mooy xale yi nañ jàng alxuraan nañ yar te xale yi nekk ci mbedd mi di taxawaalu di def naka su dul noonu loo xam ne kenn mënoo koo tudd ci caméra ci écran maanaam xale yooyu pour yar leen alxuraan bu nekkee ci ñoom rek la nga bëgg a def ci ñoom day set da nga ko def seen xol day set wicc dama ko wax ci biir vidéo bi solution bi ma ci xalaat nag mooy la ñu def mooy bu ñu amoon ab bërëb ngi tabax ko ba mu baax def fa ay giri wut ab jàngalekat teg ko fa wut ab yarekat ab muraaxi mu nekk fa wut ab toogkat teg ko fa xale yi ñu leen jàngal alxuraan di leen jàngal xasida alxuraan ak xasida joojooy dana tàggat xale yi bu xale yi màggee bu boobaa danañ sant yàlla xale yi mooy dooni ku ne waaye fi ñu toll nii buñ jugut ci xale yi dañu buñ demee ba màgg maanaam dañu nekk ñu doy waar dëgg la lu ne nag la ñuy def seen biir moom macha Allah ak yeneen dëgg la jërëjëf Cheikh Ndam kon yaakaar naa dégg ngeen leeral yu am solo yi nga xam ne leeral ko da nga may doxal Seydina Aliou bu ko defee moom mu am ay leeral yu ma ci andi rek nga ñu njëkkante waxtu wi mel na ni kii baa ngi dem si Ndam ñu ngi lay nuyu waaleykum salaam Seydina Aliou waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyuwaat bu baax di leen siyaare di leen baalu xaq bu baax di leen baal xaq di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu boolu nu jégal amiin di rafetlu nag wax dëgg yàlla seen liggéey ndax am na solo goo xam ne si lii moom ak jàppale leen doon ci ñun ndax it yàlla dogal na ne ñun moom liggéey lan fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa te liggéey bi ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa buñ geesoo gis jëmm yu mel ne yéen da ci am solo lool wax dëgg yàlla am na ci solo lool alhamdulilah waaw jërëjëf sëñ Aliou maam kañ nga dugg ci liggéey bi ak naka nga ci duggee mi ñu nekk nii waaw liggéey bi nag xëy na ban ci duggee yàgg na waaye gone yi ñoom dañ daan toog sunu buntu kër buñ fa toogee ñoom dañ ñuy romb léeg-léeg bu ñu rombee ñu tàqale kook seen sago ndax it ñun moom yàlla dogal na moom ay doo ngay njaareem lan gone gu man di doon bu tàqalu kook sagom rek danañ xam na ne kii dafa tàqalu kook sagom dëgg la ndax ñaaree mën a am moom seen melokaan moom mooy sopp ko dañuy sopp goo xam ne si moom wax dëgg yàlla moom doy na war daal wax dëgg yàlla ndax it ñoo ban ci duggee nag moom yàgg na waaye bin tàmbalee liggéey bi moom yàggul waaye nag wax dëgg yàlla moom dañ cee fas yéene daal incha allah rabbi ñu fas yéene cee jëm ba ci kanam incha allah rabbi incha allah jërëjëf Seydina Ali kon yaakaar naa dégg ngeen ni mu ko waxee lan ngeen bëgg fi mu toll nii ci loo xam ne maanaam nit ku baax koo xam ne bëgg na lu baax bu gisoon ñu nekk ci liggéey bii lan nga bëgg ci loo xam ne jàpp na ne maanaam bu ñu ko dimbalee
ngir ci wàllum ay moyen nga jàpp maam liggéey bi dina gën a jàppandi. waaw ñun nag benn moyen rek lañ bëgg. benn moyen lañ bëggagun. muy barab bu baax a baax boo xam ne si. xale bu mu mënti jàpp rek. danañ ko fa mën a dugal. ndax barab bi ndax it wax dëgg yàlla dëkk bi. kilifa yi moom bu fekkee ñu ngi ñuy dégg moom. war na noo jëlaat seen matuwaay bu baax a baax. ndax seen matuwaay mooy. fexe ba defar barab bu baax a baax a baax. boo xam ne si ay jàngalekat comme ni ko suñu Cheikh Ndam waxee. teg fa ay jàngalekat. teg fa am muraaxib boo xam ne si mooy saytu xale yi. teg fa ay toggkat yoo xam ne si ñoom ñoo leen di toggal. ndax it xale yi ci mbedd yi nii moom. am na si ñoo xam ne si seeni waajur ñoo leen génnee. am na si ñoo xam ne si ñoom ñoo tës seeni waajur génn. am na si ñoo xam ne si nag ñoom danoo dawee ci daara ñëw. dëgg la ndax it xale yi wax dëgg yàlla comme ni ko suñu Cheikh Ndam waxee rek. lu ne la ñuy defante si seen biir. allahu akbar lu ne la ñuy defante si seen biir. waaw loolu noonu nag jamono ji ñun loolu moo gën a tax. ñu fas yéenee àndandoo takku. liggéeyal Sëñ Tuubaa ci xale yi. incha allah. loolu moo tax. ndax it wax dëgg yàlla ñun bu fekkee. dañoo jóge ci daara ji jàng ba pare. ñëw di gis xale yi seen melokaan yi ñu bàyyi leen ci noonu. ñun boobaa kon lan jàngoon jëfewuñ ko. waaw dëgg la ndax it wax dëgg yàlla moom sëñ daara bi moom. am na si ñoo xam ne si moom sëñ daara yoo xam ne si ñoom seen jot mooy alxames ak àjjuma. dëgg la bu dee am na si ñoo xam ne si moom daanaka yeneen suur yi muy samedi ba àllarba. mën nañ leen cee taxaw. bu alxames ak àjjuma jotee nag ñu mën a ànd ak ñun si liggéey. wala lancim Cheikh Ndam mi daanaka. léeg-léegi sax day nekk ci daara ji. waaye ñun ñi tàmm guñ ko tàmm moo tax ñuy àndandoo benn. ndeysaan ñun duñ ko ci xaar ci dara. wallaay dëgg la ndax moom mi kenn ku ne sa bopp nga koy def. wala lancim la day jël alalam di ko def ci kii bi. oh ndeysaan tubarkalla wala lancim wallaay macha allah dëgg moyen yi gën a bëgg daal mooy ku nu dimbali benn lu mel ne waruwaay ak waruwaay bi nag mooy waruwaay boo xam ne si nombre xale bu mën a jàpp danañ leen jàpp yóbbu leen ba pare nombre xale boobu mu ñu jàppee dana leen yóbbu ci barab boo xam ne si dana fa mën a nekk dafa maa nag nekkin bu baax daal mooy waxtu yàlla incha allah macha allah jërëjëf Seydina Aliou ci noonu mu ko waxee waaye sëñ Cheikh Ndam xam naa ne liggéey la boo xam ne aje woon itam ñu dem ba ci kilifa yi maanaam sol suñu daal dem ba ci ñoom maanaam gaaral leen ko ndax dëkk bi dafa am nu muy doxee doon nga xam ne li ñu nekk nii maanaam xëy na ñoom la waroon waaye ñun buñ ci nekkee war nañoo fexe ba ñoom ba xam ne ñun ci lii lañ nekk xam ne itam liñ ciy def defuñu ko ngir bëgg ku ñu xam wala leneen déedéet fekk na itam li nga wax léegi moo am solo lépp luñ ciy def dañ ciy diisoo police ak gendarmerie nga xam ne bépp xale boo xam ne jàpp nañ la dañuy dem ba ci yóbbu ko ci commandant bi mu bindal ñu aw kayit buñ dee delloo itam bu la say wajur di jël itam ci commandant bi ngay jaaraat moom itam mu wane ne maanaam génn nga léegi ci loxo groupe bi nga nekkoon. kon loolu yaakaar naa liggéey la boo xam ne lu war a yaatu la waaye liggéey la boo xam ne itam ñun duñ ci woo kenn képp koo xam ne liggéey la Serigne Touba ñor na la ci dëkkam bii ba nga gis ni ñuy doxee ba nga rafetlu ko incha allahu rabbi saa boo jokkoo ak ñun danañ fexe ba wax la ni nga xam ne noonu la liggéey bi doxee. waaw képp koo xam ne daal yaa ngi ñuy dégg ñoo ngi lay tàllal loxo nga fas yéene ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi ñu fas yéene liggéeyal Serigne Touba ci dëkkam bi jaaree ko ci ndaw yi loolu daal lañ fas yéene daal. ci site bii di Afia TV incha allahu rabbi.